الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم اسمك. سبحانك اللهم لا حصيت لنا عليك انت كما اثنيت على نفسك. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي ارسله الله الى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاه وسلاما دائما متلازما الى يوم. ايها المسلمون اوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وتعالى. اما بعد فيا عباد الله قال الحق تعالى لا خير في كثير من نجواهم الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما. قال ابن كثير رحمه الله لا خير في كثير من نجواهم يعني كلام الناس. وقال سبحانه لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما. اي ولا يحب الله الفحش في القول ولا الاذاء باللسان الا المظلوم فانه يبعث له ان يجهر بالدعاء على صاحبه وان يذكره بما فيه من السوء. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه المعنى لا يحب الله ان يدعو احد على احد الا ان يكون مظلوما. وقت جلدي تنام نسان كبرامي تبارك وتعالى جلدي جنتم سيدي سيدي محمد صلى الله عليه واله وسلم في بيت الوقت الى ديك من جنب عند قول قول الى كل من اتوجه عليها ولولا جالك وقت جلدي سيدي برام تبارك وتعالى من وقت القران لا خير في كثير من نجواهم الا من امر بالصدقه. وربي نينا نيت لي ني وقتاني في سيت غرام كلاسي لا تيتام بول انجل نيت ني لي توك في لي ني وقتاني بو نيو توغي في سيت غرام كلاسي بو نيك لا انجل خدا ام كي نيوم بو ريتيل ديغال كيد مو ديمبال نيو دوي wala am ci ñoo xam ne ñëpp dañ defare ñaari diggante ñu naroon yàq. borom bi ne képp koo xam ne sa kàddu ci jataayu nit ñi jataayu grand place mooy digal leen ñu dimbale ay néew ñu doole wala defar ay diggante ñu naroon yàq kooku day te loolu yàlla rek tax fa saw fa nu ii ajal ma abi. borom bi ne kooku danaa ko fay fay bu man sa kàddu ibnu kathir nee na li borom bi wax ne laa xëy la fii kat yi mel na gaaw lim ci jublu mooy waxtaan nit mooy nit ñi seen wax du waxtaan ñaare du doon du am njëriñ du ñu waxtaane ñaare du am njëriñ. borom bi tabaraka taala ne laa yuhibbu llahu jahra bi suu min al qawl yàlla bugul koy wax wax lu ñaaw di ko fësal yàlla bugul koy wax lu ñaaw bëgg ko daga jekk rawatina di ko biral buñu toñ mom leg leg mu wax lu ñaaw fekk jublu jul wax ñaaw mais dafay fay. wa kana allahu samian alima ay wala yuhibbu allahu alfahsha fi alqawl yalla bugul wax ñu ñaaw ludul kuy fay ci kuñu ko ko toñ ñu dégg ci ne kon bitt na wax ñu ñaaw fekk dañ ko toñ motax waaye loolu sax du dëgg la li gënoon mooy mu bañ a yëkkati kàddu bu ñaaw jëm ci jëmeku même ku ñu toj wax ji jabayka la parce que dégg naa ci rajo yi benn kilifa boo xam ne li mu firee li mu firee saaga yi xale yi commencé saaga ay kilifa léegi ci internet yi ni mu ko firee mooy dañ leen a toj. kon moom li bëgg wax mooy ku ñu toj mën naa saag loolu bëgg a wéet ku ñu tooñ même bu muñee moo gën waaye dafa sax dañ ko tooñ. Ibn Abbas nee na li yàlla bëgg wax sax du saaga waaye ñaan yàlla lay yor
yalla bëgg ko boy kenn du ñaan yalla sa bokk ngir musiba da ko dugul ñu tok ku ñu toñ mom mëna ñaan yalla bu dakké pexé rawati bu né réew bo xamné dëgg am ko ñu toñ ko té amul kenn ku ko jappalé man da ñaan yalla bu dox digënté ak ñu tok ma jàpp bay tok loolu lañu na baax wax né mom la yalla bu tok né jublu ci sax ko xamné day wëral ci sax yalla ko ko ba ba day bayan fu min qawl illa ladayhi raqibun atid ani param bi neena amul loy wax dudul am ko bi amul kat boy gemme sa gemme dudul am ko bi wa nak li ngay gemme sa gemme war ko ko c'est ta taluba da amna jota yo xamne suñ fa agge ni gemme ko dula neex do ko ko lu askane yo xamne la kon amul dara lu nit di wax mu dem ci fatima fay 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 yalla ko ko tay jawan inna rabbaka labil mirsad borom bi tawar ngeen ma ci wax budon nit ni nan bi ngi len di yeb ma ngi ni len yeb di ngeen wax yeb deug la kon dara lu ngay soppi borom bi tawar ko taala ci ay wax ak ci ay jëw imam abu musa al-ashari dana qala qult ya rasulullah ayyul muslimina afdal قال من سلم المسلمون من لسانه ابو ذر امام ابو ذر رضي الله تعالى عنه ولا ابو موسى الاشعري قال ابو موسى الاشعري نانا دا ما لاج يالنتي جولي ني كوتي گن جولي ني كوتي گن يالنتي بي نكو جولي بي جولي ني موتي تي لاك نيام ابو بو كون كي گن تي جولي موي كي جولي ني موتي سلام كون اب جولي جولي ني دانيو ورا موتي تي لاك نيام djulit ni da nga wara mutti rabbi sa nit ñepp wara mutti rawat nañu abu hurayra radhiyallahu ta'ala anhu sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innal 'abda la yatakallamu bil kalima ma yatabayyanu fiha yasillu biha fil dar ab'ada ma bayna al mashriq yakki na lek lek nit yëkëti kat ko xamné da ko topp gëdd wa da ko wéfa bayyi mu ci kat kat bobu daana ko ci safa ci bir safa yalla jall mu mu dugg ci safa mu toll ni digënté fekk ko so imam muslim bind na mo jam hadith bo xamné yanti mako solo wala hadith da wala innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu ma fiha yahwa biha fi an-nar ab'ada ma bayna al-mashriq wal maghrib da ci am amal deena nit dana yëkëti kaddu wayfa ko lool jom ko gëdda bay ko xel kaddu bobu duggal ko safa lu xote ne digëte fekk ko so kon kaddu du jaar ay xel kaddu imam abu hurayra ba tay nek li jël ci ci am amal sala sala mel wax ni inna al-abd la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha balan yarfa'u Allahu biha darajat dan ja muhammad ne nit dara yëkëti kaddu ko rafet bu mu xéer yalla kontan mom bëggati ko ay dara yu neew nit dara prononcer kaddu bu rafet bu mu xéer ko xamne da ko wax ci digënté mom bokku jël tam wax ci mom lu rafet wala wax ci digënté kaddu ko xamne da ko xéer ba ngoy wax jox ko benn wala waye rafetu kaddu gi tax na borom bi da ko ci yëkëti mom ay dara yu tawé taw wa inna al-abd la yatakallamu bil kalimati min sa'adillahi la yutila ba'da yahwi biha fi jahannam yak jallu sa lele nit wax bokku jutta kat bu mu xeb mu xeb te yalla ayo kat go wacce ko sabra jallu yak jallu abu hurayra da nit ne bale yak jallu muhammad neena inna rajula la yatakallamu bil kalimati min sa'adillahi la yara biha ba'san فيقضي بها في نار جهنم سبعين خلفا لم جعل محمد نانا ليلة نيكة كان جبكم تسامكم جلد من كان بكم نعوة دخلكم دخلكم كان بكم دنال بغل جهنم كان تقول نوم نعفو كان جان جلس إمام أبو هريرة تبعنا تليب تقول جان محمد وحنا بتاعي ni ñi nek ci julit kenn do la ko yalla sax mo yoon yalla ñu nak dañu ko xawa xéte ci diir deg ñu wax keneen ñu bëll loolu loolu ñu de bu reey la
musu mo mune mané ci jitt kenn doomu lañ sass mu wax ni ñu nekk jitt ko yon jàpp kenen ku wax ni ñu nekk jitt té yeen ci jàppal ko wax am bur kon il faut ñu bayé kenn sunna yeen jàpp il faut ñu bayé kenn ay ko am lan jàpp muhammad néra abou da moko tan ni man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut so nga be yalla gëm na nga tek waxal lu baax wala lu nopi waxal wax lu rafet wala lu nopi nit be wax lu diiw wala lu nopi so mu do wax lu baax nopi ya ci yalla ma ko wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yudhi ja ku gëm yalla gëm na nga tek bul lor sa borom bul lor sa dekkal bul lor sa dawé té ko do dafa yaa moy ñepp lu wone ñepp la bolé dara ku dara bolé ak mom rek ko sa dekkal ko ko na nga wax mo rafet té bako lor wa man kaan yu'minu billahi wal yawmil akhir falyu'min bihi ku gëm yalla gëm na nga tek so amé tan dara sa'd ibn sa'd radi Allah ta'ala anhu jere na ci yoni tibbi sallallahu alaihi wasallam mune man yadman li ma bayna rijlayhi wa ma bayna rijlayhi adman lahu janna ya fi am ala tena kuma samal li nek sa digante ñaari ngam ngam ko wi ak ngam su muy dal ak sa digante ñaari ko muy sa awal ma gaal mi la jël kuma garantir ne da nga tey sa lambi bi tey sa pey bi ma gaal mi la jël kon deke bokk na ci li duggal nit aljana mu fexé ba lam ñëw ni dugg wax bu jàng mu fexé ba bëy ni dugg ma yaa ya yaa ma baté la kuma mëna waatal ni du wax lu jàng man na waatal ni do yaa mo man ko waatal la dugg bëkk sallallahu alaihi wa alihi wasallam jëna ci murira mo ne ma ko dégé ci yalla ci mu ne kéku mu julli ma selmal ma dégg ko mu naan mo ne mu dégg yalla mu naan la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu al mulku wa lahu al hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mo ko ñett yoon waye mu tek ci na ngeen bayyi khin wa qan da ngeen bayyi neenañ ak dama dégg ni bayyi leen neenañ ak dama dégg neenañu dégg na bëgg fenn rek ci lañuy jàngé fenn waxna sénégalais li tax fenn yomb leen moy dañ ko wañal on dirait il paraît on dirait il paraît lu la dublé ci fekk do xaar mom paré ko ba bëgg mëna fenn rek nañ jël ci minen bi may wax ci mo waxé ki do xaar di wañu on dirait il paraît lélé ñu defé dama dama xamna am ñu ñu sa dam lé ko bil guerre mais man problème bi ma am moy benn baat ko xam yeen ci mi nang la ko tuddu man ñu ëppalé mo tuddu yeen ci bo féné da nga dañ da ka fék bu nit féné mu ñu man bu mo wax da ka fék té yeen ci mi du wax sama ko gën sét parce que du man du sama daw do ma daal mo gën sét mom lañ sax bu jàngal mo ñu sét mom mu mëna wax diw day fék parce que lool yeen pexel ci bañ ba nga gën ni di fék té ko sari ñu té yo bari pexé ñu sénégal li ñu bëgg moy li ñi def té nañ ko bay bu ñu tuddé ko ñu mo tax dañ dañ nan da won bu wartu sa daal wax lu amu la wax lu amu mo fék né fék bi dañ di dérangé parce que fasilu ko hay su wala fe yalla mi wax ko na na ngeen bayyi ki la aqal wa kathratu su'al bari ay laaj nit kuy jëfé ko bari lu muy laaj dekk bo dem ñu xata laaj yo nga ñu yamal parce que laaj di tay ñepp ko bari ki laaj di jëfé lu tut lay laaj bo gisé sahabi bi mu wallu lay ta'ala alim daawu ñu laaj bu bari parce que ñom ñepp ñoo xam da ci jëfu ñun la ko xam ni ko tek fa ni jëf ñu def ko bari gënu ndar motax lu nekk lañuy laaj dañuy laaj ba laaj ñu amul jëf parce que ñu jëf motax bo fi waxtaan ak fi jëli sa ci Sénégal problème bu le nekk quoi parce que boy wax ak ño xam ni laaj ak ay seen nit ñu jëf bu ñu ñew ci conférence lay indi seen laaj ci ñu xam sax fleur seen yoon nekk ci def ñom li ñuy laaj moy seen ba xam dafa am nga dara wala xam lo dara wala ya ko sax ñu ko dakk jàng wala laaj bu ma laaj ko sa di mu toddo yow no ko toddo pour ma xam yeen yaa ni ma rafet lool bi ni mu rafet lool rafet
te lolou xal yu bari ñoo lay xam rek bari laj ko bu yambal ko yamba wa ulul def wa tabarak ka fa suad ak da fay ay wa ida'at al mal yaqal wa man'u wahab wa uquq al umahat wa wahd al banat xal ko waral jox wala jox ko waral jox ak bi tutal yaay yi ak dileen moy fal ak di sakade doom jigeen yi bilal ibn harith المزني نانا يلتي من نانا إن رجلا لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله ما كان يظن أي تبلغ ما بلغ يكتب الله له بها رضوانه إلى يوم يلقاه وإن رجلا يتكلم بالكلمة من صحة الله ما كان يظن أن تبلغ ما بلغ يكتب الله له فيها سخطه إلى يوم يلقاه mune yanti bi neena nit dana wax baat ko xamni xawulon fan la kaddu gi nek te muy baat ko fek nit dana yekati kaddu ko fek ko muy xawulon sax dana ak fu nek yalla contane ci mom bind ko diko contane mom bay wax te jox ko nit dana yekati kaddu ko jaw te won na sax du genn ko yek genn ko dekk yalla mere ko ci kaddu bobu bind ne mere na ko bokoy dajé ko ko dina diko may bay wax tan jan jan عبد الله بن مسعود نانا يلد من نانا اجتمع عند البيت قرشيان وثقفي او ثقفيان وقرشي يعني بابي دبا كثيرة الشحم بطونه كثيرة شحم بطونه ولا كثيرة شحم بطونه قليلة فقه قلوبه فقال احدهم اتمنى ان الله يسمع ما نقول قال الاخر يسمع اذا جهرنا ولا يسمع اذا احفينا وقال الاخر ان كان يسمع اذا جهرنا فانه يسمع اذا احفينا فانزل الله عز وجل وما كنتم تستطيعون ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم ولا جنونكم كان محمد يدفع نيار قريش ñu tagé ci bénn néeg wala ci kaaba gi ak benn saxafi wala ñaari saxafi ñaari perte benn famille bu dajé ak benn waa Quraysh ci bénn néeg wala ci kaaba ga am ku ñoo am ku ci ñoom mu ne waa est ce que yàlla li ñuy wax muñ koy dégg kon non li ñu dox jàmm ñu dama ñàkkee ne gën a est ce que ñu ñëw yàlla ko kenn gi naa bu ñu waxee ci kaw moom mu dëgg bu waxee ci kaw mu dëgg keneen digal mos des ay bu fekkee bu ñu waxee ci kaw mu dëgg bu ñu waxee ci suñu bëri kon loolu ñu jarab ay def borom bi tabaraka wa taala nga wax ci kaw nga wax ku suuf lay doon moo tax ay wàcc ne wa ma kuntum tastaturuna li ngeen di nëb moo xam li ngeen wax ci kaw wala ci suuf ay yashaada alaykum sam'ukum parce que problème bi mooy ñun amuñ chance parce que su fekkoon ne léegi dafa am ñeneen ñi yàlla délégué ñu topp ñu di bind li ñuy wax ak li ñuy jëf léeg-léeg ñooñu sonn misaal bu fekkee mën nañu sonn wala ñu tayal comme niñ ko def ba ay contrôle loolu yoo xam ne bu ñu ba sonn pour duñu contrôle ndax waaw wala ñu nga mën leen a gex problème bi mooy ñun ñi ñu nara leer ci ñun lañ ko wax c'est à dire su yomal information bi ñun ñoo koy wax suñ noppee ko daal suñ tàggee ci bëri problème boobu la soxlawuñ keneen extérieur bu ñëw di wax li ko sama bët bi moo naan man xoolal naa nangam xoolal naa nangam loolu ko nopp bi ne man tam dee ko naa nangam dee ko tàgg bi ne man tam dee ko naa su ko dee man bañ mën xët ku fay yaay da ngay jëkkoon mun attention dee ko noo ko fii kéen di wax ko di wax naa wax ñëwuma ko bañ yow yaa ñi moo la bañ yow yaa amul fitu mu sant la nga bañ mais man amul si fitu mu sant mu bañ problème bi loolu problème bi mooy suñu cër yi ñoom yemu ñoo may yàlla ñun ñii moom cër yi ñun ñoo moom mooy man mooy yàlla parce que yàlla ñu may ñu mën koo moy ndax daal suñ ko moyu man a tëgg suñ dëgg loolu mooy wala tax karam ne ak yàlla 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 mu sant mën ndax lu ñu jigit سفيان قال قال يا رسول الله حدثني في امر اعقص منك
Soufiane ibn Abdallah né dama te deugal ma dama bëgg ko xam lu may def ko muti qala rabbi qala qul rabbi allah thumma astaqim ñu ko c'est pas difficile gëmal yalla ni ko wara gëm ci gëmal yalla ni ko wara gëm ci lolu ñu gatt la ñu yaat la parce que gëm yalla ni ko wara gëm c'est un grand problème pour le Sénégal Sénégal mom gëm yalla kessé kessé yom mom fo bo fu mu wal yalla da ban djub nak mom waxi do djub mom mom yom parce que fékane yi ba djuma di tuddu djub djub tuddu djuma di biñ décidé ñak djub dañu fexé ba jaxo dem do xamé la do ko do ñu doy wal rek fi rek la ci Sénégal rew mo xamné métier yi nga gëna graw ci métier nga xamné ku ko massa métier wo té dem dem suma né dem yaa ko fa né la gënaaw rek fa la ñaan ku ko massa métier wo sey way ju ak ñu la yéne japp fu ñu gisé ku yaakaar ñaanam né ko señ bi ñaanal ku mu bayyi li baram mo dé légui sénégalais yi jëf né ba métier bobu la jël ko def ci kenn ñaan parce que métier bobu légui dañ ko mi laay ndax métier ni té ni légui né ko fi ko Sénégal amul du fi té ci métier lék ko amna fi xam ngeen ko xamna lolu way moy complot ni gëna graw biñu defal di bëgg jup parce que jup da ma sa jafé mais tay jël gëna jox ndax limu daan jafé jafé dem dañ ko xamé wala jubé ba bu lu jup intéressé bo jugé na rek fa jup nek tay nak dañu jaxassé fu jup ak jubé di kenn mo la xat ba ta tay la jup gëna jax xalaatu yalla jappal yalla yalla jappal su ko defé Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu annahu dakhala ala Abi Bakr sidna Umar radiyallahu ta'ala anhu dafa ñew fekk sidna ko téé lam ñu dëkk mel ku koy kass téé lam ñu fekk bu mel mel ku koy kass Umar ko khalifa bi lay def da ko kax la lay def ni li ngay def ni la mu ne inna hadha awrada min qawli Omar bayna ko rek ci ci mo ngal ci na ba té la mi yubi ci ci ko ci dem met melni ko ko mel melni ko ko dal yeug ci da Omar bisbu lo jaxal mu ko mu ko xalifu bi lay def ci dem moy xalifa mo ñu mu ko Omar bayna mo rek ci lu ma dal lo ci na ba ko yalla jigeel na sa xal do lo ci jaxal yalla yalla mo ci ci ko ko dal الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى عليه وعلى امامه وحده سيدي وحبيبي ابي القاسم محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه المقتدين طبعا اين الوهم عن جده رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حدث ان رجلا قال والله والله لا يغفر الله لفلان وان الله تعالى قال من ذا الذي يتألى علي الا اغفر لفلان فاني قد غفرت لفلان واحبطت عملي يا جلال محمد صلى الله عليه وسلم جندب نينا دا فا واخني دا فا ام بن واي بو خامني دا فا غيس بنين تيامو يالا خمنا بو مانا مو يالا مو ني كي موم يالا دوكو جيغل wata nañu def attention ci jamm yalla mu xor ko waji xamna waji bari bakkar mu defé né mo moko moko gën mu né ki mom yalla ko digal yalla nga ñor né ana ki yalla yalla son place parce que digël ak ñak digël man la ko def ko so do ko mom dal la ko mom mu digël la ko yone li nga defo def yaa yalla jël kon ba bi lay xor jamm yalla man la yaa sa liggéey yow faut faire les attention il faut que ñaaw tok ci sa bop lu top li ngay ñaaw jox ci nit ñi parce que nit ñi information bi nga am ñom bari bi nga am ci sa bop ko gëna bari bop gëna wo il faut faire très attention nit du bayyi lim am jëm ci lu xam ndax ki nga gëna ñaaw jox ci nit 24h bi do ci
tolo mom luma biité déjà lañ tolo mom luma biité déjà amna ñaari biité déjà yu ñoko dul gis té am lo ci lu nek bu la sétane ndax mu ba nga def né ñaari biité déjà lolu man ni ko xamé ci biité déjà mo ko dul fof dara wul ci il faut faire très attention nit ki ak ñuma déma ko gëna woor na ko jënd ko baay yalla sam yalla a wa yuzka an aba hurayra radiyallahu ta'ala qal walladhi nafsi bi yadi la tukallimu bi kalimatin la tukallimu bi kalimatin aw baqat dunyahu wa ba'da mune lele nit wax baat bo xamne moy yak aduna yak alaqa yalla jallu Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ma qala rasulullah la tukthiru al-kalam li ghayri dhikrillah bay len bay wax su ngeen mën ta ñak bay wax da nek ya fa inna kathrat al-kalam li ghayri dhikrillah qaswatun lil qalb bay wax and la tud yalla day wo war ko wa anna ab'ada an-nas min Allah ta'ala al-qalb al-qasi ki gëna sori nit yalla moy wo wax kan yalla sa ci wax té bari wax do and la tud yalla day wo war kon Abu Sa'id al-Khudri yalla na ci yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mune idha asbaha ibnu adam fa inna al-a'da'a kullaha tukaffiru lisa'ina fa taqul ittaqillaha fina fa inna ma nahmi fa in istaqamta istaqamna wa in wajadta da'watina yéen yaa ma amé néna dooma adam ay tiram suñu xéyé kër yépp dañuy wër lamiñ diko xass kër yépp dañuy wër lamiñ diko xass naan ko lamiñ ragalal yalla yow mu ñu mel yow so jubé ñu jub so jubé suñ so jubé ñu jub so jubé né ñu jubé kon lamiñ kër bu graw bu jaar li tax yalla zakat ko ak ak ay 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 sakat ko mur 32 ans parce que xamna ni element bu grave bu ko denk fu mu deugel musiba dom lay kon nañu baye xel sun lami nañ ci wax bu baax dem ko ci mu'adh ibn jabal ci hadith am bu guddu bob dem na bare yant bi ne ko ala khubiruka bi murad dhalika kulli kay mo wax la lolu yeb diko tur kan moy responsable ci lolou munako am kay ya rasulallah munako kaffi alayka hada mudej la mi ko teel sa def do ko nek li ay grawale jaxul bari ba waji sahabi bi yene munako li yeb li ko tur moy sallallahu alayhi wa sallam kan julit da bay de lamnya qultu ya rasulallah wa inna la mu'adun bima la takalam mune ko ak yow sangi ci waxtan yi man ñoo kélé problème ci wax mune ko takalam da yalla nga faa da ñak fayda wa hal yaqub an-nas fi an-nar ala wujuhihim illa hasalu aslam mune ko ya ñak so da kay yow fu la sunu tor est ce nit ñi amna amna benen élément bu leen duggal sama bu du sen la bi kon nek même jaamu yalla moy yalla bu la duggal sama rek ci lamuy la jaar yalla yalla musal ci mu ñak dama la teesu lamu soona aisha neena yalla timi neena inna abghata ar-rijal ila allah al-adab wal-ihsan wal hasm soona aisha neena ki yalla gëna pañ ci jaamam moy koor ko ñaw la koor ko xam ñepp ko moy tax la ñu ñaw al-hasm wal al-ihsan جلالك أبو هريرة بدأ يبين مونتلي سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر ما يدخل الناس الجنة جلالك من يقول لك يا أبو يا لي دوبل أجنة بل مولي تقوم يمرو الأجنة جلالك من يتقوى الله وحسن القدر رجل يا الله أبو يجرك قد يدوب أجنة يدوب أجنة يدوب أجنة يدوب أجنة يدوب أجنة وسئل أكثر ما يدخل النار الناس على النار muneko moy yalla yi ban mo ci ëpp lu mu jëga sama yalla ni al famu wal fat lambi ak bay
bokk ñu nit yalla yalla jappalé ci téesu dañu ñun am nañu roi sénégal da ko wax fa mel do ci ci wax wax ba té dëkk bi fim ni ni lu neñ ko fi wax lu ñaaw lu neñ ko fi wax té li ci yéme moy wax ni ñaaw yoy dafa am ñu leen di xaar da ngay dégg ñu naan dëgg la diw li mu wax bu fekkee benn xale dafa lu ñaaw wala mu sàng li mu wax baax bu bàyyi la waru ñoo menacé liberté nit daal liberté bi mu gën a sacré teru nit kali nit ki liberté wax lu ko neex loolu lañ gën a war a sonne ci jàpp ci gàdd ko ci tax ci sàmm dër nit dëru ko may fàttali ne l'islam bi ko yàlla wàccee ci kaw suuf depuis si maam adama yónni ci yeneen bi yëpp juróom yi rek moo tax mu jóge dem sàmmal nit ñi seen bakkat nit ñi dañoo am droit di dugg suñ yelloo bi sàmmal nit ñi seen ngëm-ngëm li leen combattre sàmmal nit ñi seen xeñ sàmmal nit ñi seen alal sàmmal nit ñi seen dere nit ñi dañoo am droit bi sàmm seen dere kenn du leen wax lu ñu jëf kenn du leen xas alors société boo xam ne léegi dañoo bëgg a légaliser xasante xasante nga xam ne ku mu neex wax ku ko neex lu ko neex sous prétexte liberté d' expression ñun fiñ jëm am fiñ jëm leeru fiñ jëm leeru te fiñ jëm lëndëm lëndëm boo xam ne du du lëndëm ak dugg dugg sabar ak dogal ndax nokki ci lii ñu tere ñu ñu koy def ba dañee yàlla yàlla mel ñu mugal du loolu doon fii la mugal muy tàmbali mooy suñu dëkk bi lañ nar a tas dëkk bi lañ nar a tas parce que jàpp dëkk bi yëpp mi ngi nekk ci péelam ak wax loo xam ak wax loo xam te doo xam doo wax li nga xam dëkk wax naa ko ba tey suñ doon wax li ñu am dëkk sax dëkk bi tas wala dinañ ko dee ba tey dañ na dëkk ci mu jàpp yenn ma nga fa xam lu moo réew boo xam ne lu fa wayal xam ko réew moom bu amee fukki at jàpp am jàpp jàpp yàlla yàlla sàmm réew mi sàmm ñu dëkk réew mi yàlla yàlla kiir suñu kilifa yi ñu jóg bi jóg jotee yàlla yàlla xéwale ay kilifa yi jóg bi jóg jotee jóg jot naa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.